C'est Al Haïbou TV, la télé qui te pousse à réfléchir. Télé bi moo lay xalaat loo. Al Haïbou TV. ba léegi rek ci seen émission profil ñu ànd si ak Ahmed Sibi ci Al Haïbou TV am sànq laal nga situation bi dox ci diggante góor ak jigéen ñu tegoon sunu baaraam ci fa nga xamante ne dañu mel ni dañuy daw suñuy responsabilité wala bokk dañoo dugg si loo xamante ne lu ñu mënatul def dañoo ngiroo wala daw responsabilité la doom yi si mbedd mi am pagaay waaye nag ñu dégg si yokk leen xeetu Seydina Muhammad takk leen ba ñeenta dund bi new fi jafe-jafe yi bari na te ñu ngi takk ba ñeent ñu ngi yokk xeet bi am loolu dañoo ñàkk dégg wala dañoo tayle. Ousmane kenn tayle wuñu ndax li xew lépp yàlla moo ñu ko sant moo wax ne ut leen ay soxna sàkku ci ay njaboot ngir yokk xeetu Seydina Muhammad kon defe naa loolu yàlla moo ñu ko wax waaye bi mu ñu ko waxee ba aussi warul yem ñun waruñu yem rek si yàlla moo ñu ko wax nañu ko def mais nañu essayer comme avoir les mesures d'accompagnement ndax sëy dafa laaj maturité sëy dafa laaj ngor sëy dafa laaj jom sëy dafa laaj am looy rus am looy jomb am looy seet ndax sëy buñ ko doon décrire dañuy wax ne terrain la boo xam ne képp ku fa dugg di football rek ci ak mbañ gàcce nga war a nekk bu nu demee tey ba njaboot goog ñu si doon sàkku nekk musiba si sunu kaw nun noo war a xool nan lañ ko utee ñun ñoo war a xool yan couple lañ dajale ba créer loolu parce que la baaxoon démb ba tey du bon te tegtal biñ ñi nga xam ne moom lañ ñu tegtaloon muy mag ñi bu ñu demee bay làmb duñu daj di xool duñu gis ñun ñoo am intérêt xoolaat suñu bopp xoolaat liñ ñu joxoon ndax mu ngi ak ñun ba tey wala bàyyi nañ ko fenn bu yàgg Ousmane est-ce que xam nga ne bari na lu waay yaakaar lu waay ngëpp yaakaar ne mu nga ca biir ndekete bàyyi na ko bu yàgg ngëpp rek la desee kon mu mel ni tey lañu desee boo ko doon xool dafay mel ni si ngëpp rek la toll te àdduna bi nag am ay réalité waaye réalité bi gën a gën di ko fësal mooy ñu am yërmande suñuy diggante Ousmane coono yi jigéen ñi di daj si néegu sëy metti na coono yi jigéen ñi di sëyaale si seen biiri néeg metti na ak yelleef yi ñu leen xañ ci seen biiri néeg metti na Ousmane mbugal yi ñu leen di def seen biiri néeg metti na ba si bu ñu fa génnee sax mujj taxaw si tali bi di tàllal seen loxo wala ñuy lal seeni sër dañu am yërmande si jigéen ñi ndax àdduna bi mënul baax tànk góor ñi yërëmuñu jigéen ñi waaye àdduna bi mënul baax tànk jigéen ñi delloowuñu cër bi jox ko góor ñi ba mel ni ñun ñoo leen jur ndax saa soo xamee ne ku jigéen kaa ngi xool ku góor ki di yëg ci moom cofeel gu génn cofeel gu matul gu tolluwul ci di yëg ca la muy yëg ci digganteem ak waajuram bu góor rek loolu des na waaye Ousmane nañu xam ne saa ñuy xool suñu soxna yii te yëguñu suñu diggante ak ñoom cofeel ga ñuy yëg suñuy ndey rek cofeel googu des na kon yërmande boobu bu fekkee moom la ñu partagé dafa war a mel ni doom ji nga xam ne tey muy ndeyam ak ko uuf génne weenam jox ko muy nàmp bët yooyu mu koy xool muy bëti yërmande boole ko di ko nax loolu moo war a nekk le vrai sens de l'histoire. ndeysaan mu mel ni que am dañ ñoo tayle wax naa ko si première partie bi di ko dugalaat am mu mel ni que mesure d'accompagnement yi wax nga ko yi war si sëy dafa mel ni que dafa sooxe mu mel ni que bu ñuy labat waa ji mooy dem labati ji ñëw présenté takk fa ñu waroon a teew ñoom ñaar si ba ñuy fas sëy ba ñu wuute ko beneen bi mooy bu ñuy tas ñu xëy rek ñoom tas sëy bi te la nga xamante ne ni moom moo war si tasub sëy duñ fa jaar mooy xaar bi jàppa idda bi waxtaane ko fële mag ñi ñëw kilifa yi ñëw xarit yu dox si affaire bi kii si xam nga mais daal sëy bi takk nañ ko ñëpp daje salaamaaleykum maaleykum salaam sëy bi tas na mesure d'accompagnement yi. Ousmane procédure sëy te fa muy tàmbalee laa lay indil tuuti rek la dellu si ginnaaw
Ousmane procédure sëy dina tëral bakkan moo xam nag la wala xar ba ci ay ginaar. Ousmane procédure sëy ñaata xeetu fruit yi lay dajale ci kër, ñaata xeetu jus lay dajale ci kër, ñaata xeeti mbuusi tàngal lay dajale ci kër, waaye ñaata xeet lay dajale ci kër ci ay différentes personnes, góor ak jigéen, mag ak ndaw. waaye Ousmane bul fàtte ne ñu ngi koy jëmale fi nga xam ne tey bu fekkonte ne yàlla daf ñu diggoon ak gan foofu la ñuy lal suñuy basang toog fa di ko xaar muy suñu jàkke yi. Ousmane bul fàtte ne ka nga xam ne moom la ñuy dénk baat ba ne ko doxalal ci ñaari way dencante yi ngir ñu mën a leewante, kooku tey moom la dëkk bi yëpp doyloo muy imaam ba nga xam ne moom la ñuy tànn muy def ngénte di def tàkk sëy yi. kon boo seetloo fa sëy di tàmbalee te nañ koy doxee mag ña, nañ koy doxee yóbbu warigar ya, nañ koy doxee waxtaan ya, nañ koy doxee jàpp bis, nañ koy doxee defar ay booli beñe, rendi aw nag, rendi ay ganaar, rendi ay xar, collectionné ay jus, ay différentes personnes ñëw, ay différents villages, ay différents quartiers, ay différents ba loolu yëpp mat ñu ne lenn rek moo waral lii xew lépp xew alxayri jib. est-ce que loolu rek lañu war a yem? mais malheureusement il faut que nit ñi xam ne bonheuru sëy du sexualité bi, il faut que ñu xam ne responsabilité sëy du sëy bi, mais kodd la, yiir la, yërëm la, yooyu la. ndax Ousmane bu la neexoon jant bu sow bu nekk nga fanaanoog jigéen yoo xam ne dara lu la ci war. kon bu ñu comprendre dañu war a xam ne le vrai sens d'avoir une femme nekkul avoir le sexe, waaye bu ñu comprendre aussi jigéen bi dafa war a xam ne le vrai sens d'avoir un mari n'est pas pour un sexe, c'est pour que ku nekk compléter moromam dans les bons sens. ndeysaan ku nekk compléter moromam dans les bons sens. mu mel ni que léegi takk jabar takk ab machine à laver moo ko gën, takk jabar takk ab micro-ondes moo ko gën. takk jabar mu mel ni que yaa may déggam dafa mel ni que jumtuwaay yi nga am ko sa kër. déedéet Ousmane bu kenn gëm loolu. bu kenn gëm loolu. takk jabar farata la ci góor gu yàlla nattoo nga nekk góor, ndax góor mën nga ko nekk nii te doo ko nekk intérieurement. mën nga physique gu góor te doo nekk góor, waaye boo yoree physique gu góor yàlla bind la def la góor ngay góor di yëg sa ngóora, dafay nekk farata nga am soxna bu fekkee mënoo téye sa bopp. kon quels que soient les délits, quelles que soient les trahisons, quelle que soit la confiance, gëmal na ci seet la gis di amee ji tôt ou tard. ndax mool mi jël gaalam xëcc ba ci këram aj ndax dafa kaaya, dafa naa ne bu ci jógul day gën a kaaya. kon kaaya du dañu mukk ci kaw joor, kaaya ci biir géej lay dañe. ñi may seetaan di ay mool xam nañ li may wax. kaaya du dañu ci kaw joor gi ndax joor gi aw jën amu fi. kon bu fekkente ne tey dañu soxla ay soxna ne dañu koy seet, donte gis nañ ko wala gisuñu ko aussi, nañu def raison bi. tôt ou tard dinañu daje ki ñuy seet. macha allah tôt ou tard dinañu daje ki ñuy seet. mu mel ni que góor a ngi nii jigéen a ngi nii dugg ci sëy ñetti yoon génn ci, kii dugg ci sëy muy góor ñetti yoon génn ci, nga dem ba ragal ci duggaat wala bokk boo ci duggaatee lu la ci naxari doo ci génn parce que dañ naan diwkat moom moo sikk. yooyu yëpp bu ñu ko gëm, yooyu yëpp bu ñu ko gëm. yow mi may seetaan yàlla dogal nga am ñetti sëy yu taxawul, yow mi may seetaan yàlla dogal ci yow nga am ñetti sëy yu fi jógee, maanaam ko moo xam ku góor kee dee wala ku jigéen kee dee, ndax yooyu yëpp dafay am. na nga xam ne destin nit yoru ko, yàlla moo ko yor. te ab sëy na ngeen xam ne kenn du ko takkee fii ci àdduna, dañ koy mottalee fii ci àdduna. sëy ñu ngi koy takkee ca aras, te ku yàlla dagal ca xaras ne di nga sëy ak moom donte aw saala ala kulli alim bu ngeen dajee sa àdduna dina am. il faut que nit ñi comprendre ne ay jullit lañu, te dafa am loo xam ne daf ñu tënk, te waruñu tënk rek ñu yem ci loolu, waaye dañu war a gëm ne loolu mooy dëgg. lan mooy dëgg Ousmane? nit ku nekk buy gane àdduna sac lay indaale. caleçon du manqué ci lu mu war a sol tànk matul du fi jóge. ngon bu fekkee gëm nañu ko, xam nañu ko aussi, dañ ko war a dëggal. dëggal bi mooy quel que soit lim ba du importance bi, mais nañu fexe ba comprendre ne kenn ku nekk buy jàppanteek moroomam rek du am gàcce bu ñu jàkkaarloo rek
bu ñu jàkkaarloo mu xool ko say bët. ndeysaan mu mel ni que dañuy dugg si suñu 9e partie waaye nag teg baaraam si fi nga xamante ne ni foofu nga tëjee gàcce gi nga xamante ne ni moom la ku nekk war a rus boo dajee sa morom nga siggi bañ a sëgg waaye nag mu mel ni que nag ñu ngiy duggaat si beneen point boo xamante ne ni point bu am solo la ci 9e partie bi.